Assalamualaikum warahmatullah. Flash live, flash live la. C'est que dafa am lu ñëw sama bopp rek. Ma bëggoon ci wax vite fait. Bon, benn remarque bu ma def par rapport ak ñun Sénégalais yi. Comment nous sommes des complexés, quoi. You know. Par rapport ak yenn combat yi nga xam ni dañu choisir pour mener ko dañ koy entamer. Par exemple, à chaque fois bu ñu kiyee benn combat, Sénégalais yi seen yoon du ci nekk quoi. Ñun suñu yoon du ci nekk tant que ñeneen ñi defuñu ko. Imagine naa leen tegal kii kañ la leen doon wax affaire statut Faidherbe bi. En 2011 le juin 2011 defoon naa sorti ci statut Faidherbe bi waxoon nañ ci ni mu nekkee un impératif. Pourquoi attendons toujours que oui parce que Belgique ñoo ngi daal ay statut nit ñi di ñu emmerder avec des histoires de oui c'est maintenant que statut Faidherbe bi war a daanu ah c'était la même chose avec l'histoire du pétrole là. ñëpp ñëw nañ fi wax affaire pétrole bi ni mu demee Petro-Tim mais il a fallu BBC soog si dugg ñu soog a nekk fii ku nekk bëgg yenn combat bi ah mais ñun noonu lañ bëgg dundee chaque fois il faut que les autres commencent combat yi pour que ñun ñu soog a altopé quoi ah mais loolu lan lay exprimer day wane ni quelque part nous sommes des complexés quoi. Il faut que les occidentaux ne black matter lives pour ku nekk you know what I'm saying taxaw naan way black matter lives ok rey nañu waa ji Amérique ok whatever nga gis ay yenn yi di sukk fii ñëpp di jéem a you know what I'm saying arrêtons d'être des complexés ñun nous avons nos réalités mais chaque fois bu ñu initier benn combat you know what I'm saying bu ñu ko commencé kenn du faale kenn tant que tubaab yi intéressé wuñ ci bu ñu amee benn kii you know what I'm saying thank you tam si 313 xoolal instant bi on parle de 313 gars yi ngi job ci suuf bu ñu gisee tubaab yi commencé ci dugg ci 313 di ci wax nga gis ñëpp soog a ñëw ça c'est un problème pour ñun nous avons ce problème là avec ça nan la ñu mën a libérer demain nan la ñu mën a amee li ñuy yàgg côtoyer mooy cette indépendance bi ñu yàgg bëgg bu nekkee chaque fois ñun il faut que l'homme blanc wax il faut que l'américain wax il faut keneen naar wala whatever wax ñu soog a ñun respecter combat bi quoi mais chaque fois que ça vient de nous mais non gars yi dañ koy négliger personne n'en parle quoi personne ne soutient duñ sax xool li ma leen wax ñëpp a ngi wax oui statut Faidherbe bi dafa war a daanu statut Faidherbe bi dem nañ nga xool Seneweb bu Dakar Actu en 1900 en l'an 2010 2011 la ñu wax ci Faidherbe bi am ñu si doon liggéey ñoom Thierno Diko ñu nekk Saint-Louis ñoo ngi ciy liggéey boobu ba léegi kenn faalewu leen waa 313 ñoo ngi siy job boobu ba léegi xam nga mais léegi la ñi naan waaye you know what waaye statut Faidherbe bi dafa war a daanu Faidherbe ah mais statut bi mu waree daanu du léegi ñun wax nañ leen ñun ce qu'on fait chaque fois c'est xam nga comme li kii wax ma riirandoo rek quoi ma riirandoo quoi il faut que ma riirandoo bi jeex il faut que ñu respecte suñu bopp quoi xam nga statut Faidherbe bi dafa war a disparaître c'est vrai ñi ñaa ngi si doon job ñun yàgg nañ ci liggéey pour mu dem yoonam duñu leen ko nëbb 313 yàgg nañ liggéey ci Faidherbe bi ci statut bi ñu mel ni ñoom Thierno Diko bu Saint-Louis yàgg nañ si job yàgg nañ si liggéey mais dañu néew ne 313 ok lii la ak lii you know what I'm saying expliqué ah mais il faut que mu jóge feneen quoi parce que tubaab yi daaneel nañu ay statut en Belgique mais comment people non ñun suñu statut boobu toog mais lenn loo xam dafay symboliser une honte c'est une honte xool leen pay lu ñu leen doon wax gore tey gore ak li muy symboliser lépp xam na lañ def gore pour se divertir quoi benn milieu la boo xam ñi dañ fay dem pour divertissement quoi dañu ñëw naan ñu way dañu war a dem sorti dañu dem sorti gore imagine gore pour sorti quoi pour fooy quoi pour fooy ah ak li gore di porter yëpp comme souffrance ah ñu toog ay des aliénés toog di défendre une statut de Faidherbe boo xam day symboliser la honte day symboliser ay l'exploitation de l'homme par l'homme day symboliser moment bi ñu jàpp suñu yenn maam yi jàpp leen ay des signares là je sais pas moi def leen ay signares quand Senghor parle de à l'ombre verte des vérandas une temps foofu you know what I'm saying yooyu yëpp dañ ci war a waxaat yooyu yëpp dañ ci war a wax en fait mais bu nekkee ñun duñ ci wax tant que tubaab bi ñëwul wax si ñun duñ ci wax ah tey on parle de Black Lives Matter
ñëpp ngi naan Black Lives Matter ñi il voit même pas manipulation yu nekk ci biir ah ngeen defa ni groupe tubaab yi ñëw génn ñoom ñëpp ñu génn yow commencé ñëw di jàppale équipe mais lan moo nekk ci ginnaaw qu'est-ce que vous croyez y a les racismes le Ku Klux Klan ñu nekk ci biir police bi et autres mais ci biir loolu y a yeneen programme yi daw ci suuf ñii di waxi tollale mooy le nouvel ordre mondial la mais ñoom ñoo nekk ci suuf quelque part ah mais révolution française bi mu amee kan moo ko jiite révolution française ñan ñoo ko jiite ah de Underground Railroad yooyu ñooñu doon libéré esclaves yi la di jëlee esclaves yi tubaab yooyu doon dimbali ñuy affranchir esclaves ñan la woon mais c'était les sociétés secrètes franc-maçonnerie moo nekkoon ci ginnaaw Robespierre bi jiite kii révolution française mais c'était franc-maçon un nouvel ordre mondial la woon c'est la même chose ah il faut que nit ñi comprendre après lan la ñuy ñëw dañ leen di wax ay indiwaat ñoom ci biir loolu ñoom ñooy dawal yenn mouvement yi ñoom ñoo nekk derrière le printemps égyptien ñoom ñoo nekk derrière tous les mouvements fait d'histoire de mobilisation pacifique yëpp ñoom la mais donc dañu rey benn waay mën nañ ne waay ba c'est des prémédités whatever amin affaire bi dafa am de manière spontanée la amee whatever mais qu'est-ce qu'ils font dama leen jox benn parallèle pour ngeen comprendre vous croyez que ñoom dañuy jël benn LeBron James wala benn Shaquille O'Neal boo xam ni Shaquille O'Neal par exemple ñëw wane na jaaroom ne moom franc-maçon la Shaquille O'Neal wane na jaaro bi dama leen ngeen def seen recherche en public la ko wane da nga ci équerre beeg compas bi right mais bu ñuy récupérer Shaquille O'Neal di ko dugal mais dañuy xool koo xam ni dafa judd déjà Shaq dafa judd nekk benn ponkal donc kooku facilement boo ko récupérer di nga mën a atteindre say objectifs dañu gis benn waaye boo xam naturellement dafa judd ak il est inné ak yenn kii yi nga xam ne yenn intelligence yu ñooñu la ñuy récupérer bu ñu demee en France ñan la ñuy jël gars yoo xam ne dañoo mën a jàng am ñoo xam ni d'avance dañoo judd wala yenn qualité yi ñooñu la ñuy récupérer ñooñu la ñuy recruter n'est-ce pas donc situation yu demee nii comme avec George Floyd bi mais dañu bàyyi situation bu amee ñu exploiter ko mais il faut situation bi am d'abord ok ils sont ñëpp même nouvel ordre mondial bi la mais ñun chaque fois nga gis ay ñoom le ministre PDS là comment il s'appelle encore gars yi nekk foofu ñoom Youssou Ndour nekk fii di waree comment mais nous avons nos propres problèmes biir Sénégal nañ gérer loolu Black Lives Matter mais bu nekkee black on black bi nag ñoom Macky Sall ay black lañu comme ñun mais kan moo ñuy rey Sénégalais yi biir Sénégal par xiifloo leen ba ñu dee ci ay feebar ak n'importe quoi est-ce que ay tubaab ñoo fa nekk di ko def benn instant même bu nekkee tubaab yee nekk ci ginnaaw mais loxo bi ñu koy defee loxo black la te black on black la fii États-Unis mais black yi li ñuy reyante seen biir moo ëpp li police bi di rey black yi bien que c'est une longue histoire am na yeneen kii yu nekk ci ay forces invisibles yu nekk ci ginnaaw mais ñun duñu analyser ñun lu ñëw rek ñu topp ci ma riirandoo kan ñu jël suñu propre initiative bopp di xeexal suñu bopp di xool ñun la moo kiiwul la statut fédéral boobu du yoon muy nekk foofu ñun waa 313 dem nañ pour détruire statut bi mais nekku fa statut bi dafa nekkul dañ koy wax fii en public pour gars yi ñëpp taxaw ci quoi taxaw nañ ci pour détruire la statut là ok léegi dañ koy wax quoi mu leer ok ñëw nañ ba foofu fekk fa ay construction ñoo fa am ok bu ñëwaatee nag buñ ko fa andiwaatee dañ def seen bopp ne nañ ko détruire fédéral bu du nekk biir Sénégal quoi loolu dañ koy wax depuis dès à présent fii lañ koy waxee comme que coow li jóg na léegi nañ ko wax parce que dañ ko doon détruire ba pare soog a ñëw wax ak nit yi quoi ok léegi nag problème bu ñëpp la ñëpp a ngi ciy wax léegi jaratul ñu koy nëbb dañoo war a tëbal statut fédéral bi xam nga yu mel ni ay ñun bëgguñoo liggéey ay liggéey coow lu bëri di wax fii dañuy jëf nit ñi di gis quoi ñun loolu mooy suñu plan waa 313 ay nax ay mbaay bi dafa ëpp Sénégal di leen yàgg nax donc il faut ñu wone ñu prouver ñun loolu mooy plan bi nañu prouver quoi c'est ça qu'on s'est dit moo tax gisuñu ci affaire yu bëri mais 313 bi wallahi billahi dañoo planifié woon pour détruire la statue ñu dem fa fekk ñu am na ñu fa yónni am na ñu kii bien sûr ñu waxal ñu nekk foofu xam nga bon xaw ma ndax bëgg nañu tudd seen tur ou non you know what I'm saying mais nañ statue bi ay construction ñoo fa am statue bi nekku fa defe naa Babacar Sadikh yónni naa la photo bi right gis affaire bi donc ñun biñ siy jóg yàgg na quoi biñ siy job du tey xaaruñu ay Belgique taxaw di toj seen statut ñu toj ay statut kii ñun ñu soog a jóg non non ñoo ngi job ci suuf ci li ñu war a job dëkk bi nag sénégalais yi ñoo ko mën a changer quoi te sénégalais yi nañu bàyyi nax sénégalais yi
li am Sénégal dafa doy waar sénégalais dañuy wax tubaab yi mais sénégalais yi ñooy nekk premier problème mu Sénégal c'est les sénégalais d'abord ñooy premier problème mu Sénégal wallahi sénégalais moom mooy ñëw di défendre statut boobu sénégalais mooy ñëw jël littoral bi xooleen tey problème bradage terre yi tey nu mu demee ñen ñoo koy pàccoo tey mais ay sénégalais esclavage kan moo doon jaay ay mboqam mais ay noir ñoo doon jaay seen mboq ñu leen jox ay pakoti ay seetu ak ay puso ak ay jaarok ay pakoti yi leen doon jox ñu jël seen mboq yi di jaay ah képp kuy murit xam nga ni tey ñi trahiroon sëñ Touba tey ki ko trahir Mbaxaan Diop moomu lan la est-ce que tubaab la ki demoon ne tubaab yi sëñ Touba terroriste la dafa yor ay armes ak wareem est-ce que tubaab la mais Mbaxaan Diop moom c'était un Sénégalais un noir comme ñun loolu dafa yàgg Sénégal donc premier problème bi sénégalais yi ñooy premier problème donc les vrais il faut ñu daje ñu mën a éliminer ñooñu loolu moo mën a nekk loolu mooy mën a nekk il faut ñu taxaw ci xeex bi ñu war ñu toog ay gore nekk ay benn lieu divertissement quoi gore nit ñi pour waxtaan pour dem ay sotti la ñun xamuñu woon mais léegi ay mag la ñu xam nañu waruñu nangu ñu jël gore def ko caaxaanu kaay quoi parce que toute la fine fleur de notre continent africain fa lañ leen jaarale pour le voyage sans retour te George Floyd bi ñu daan tey Black Lives Matter fi mu nekk fii racisme bi ñu tubaab yi ñu noir yi ñu rey yëpp biir Amérique quelque part ñun nous sommes responsables ñun suñu maam yi sont responsables parce que ñoom ñoo jël jaay suñu yeneen maam yi loolu mooy dëgg bi bu leen kenn mënuñu wax leneen lu ñu dugg suñu maam noir bi moo doon jaay noir bi tey Macky Sall ni mu ñu jaayee tubaab yi tey loolu moo yàgg am biir Afrique noir mooy jaay noir il faut que ça soit clair noir mooy le grand traître sénégalais mooy jaay sénégalais bi loolu kenn mënu ko changer loolu moo yàgg am biir Afrique tubaab yi ay pirate dong la ñu woon yoo xam ni organisé wuñu woon sax comme jamonoy colonisation bi ñu yónni mission yi exploration yi ok ay pirate la woon pirate ñoom ñoo ñu réduire ñoom ñoo ñëw jàpp ñu def ñu ay esclaves pendant 400 ans donc lan moo xew parce que nan la ñuy ñëwee ñoom bi ñuy coloniser ñu soxla yónni ay mission ak exploration alors que pirates yi il n'était mais ay bandi salté la ñu woon mais parce que ki leen ci doon dimbali mooy noir bi mooy dugg moo xam àll bi xam réew mi xam kii jël mbokk noiram indi ko ci côte yi jaay ko tubaab bi mais loolu mooy daw ba tey donc il faut nit ñi taxaw ci ñun traître yi nekk suñu biir ñu bañ a nekk ci ay leader parce que problème bi yëpp mooy leadership la mooy ñu bon ñoo ñu nekk suñuy njiit ay nit yu bon ñoo gérer leadership bi il faut ñu récupérer leadership bi ñàkk ñu ay nit yu baax quoi ñu changer game bi change xool leen tey Caaroy 44 tey en 1944 xoolal mujjul fenn France ñoo ngi fii di nekk si dëkk bi ba léegi di def lu leen neex français yi li gën a doy waar jeunesse bi jeunesse sénégalaise nañu waxante dëgg la jeunesse sénégalaise tey mouvement révolutionnaire même Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu révolution bi muy am yàlla fan la ko jaaral ci ay jeunes la ko jaarale ñoom Saad ibn Muaz ay xale la ñu woon ay jeunes mooy ansaar yi même chose tey jeunes yi ñooy ñëw tey jeunes yi laa wax de jeunes yi ñuy organiser benn concert ne dañu fêter 30 ans de hip hop sénégalais 30 ans bien ñoom Awadi ay ñoom Dëggit yi waa ñoom ñëpp quoi ñoom ñëpp a nga fa woon ñoom Matador ak ñëpp a nga fa woon wallahi ambassadeur de France bi ambassadeur bi la ñu yéegal ci kaw concert bi mu naan wéy dafay soutenir ay le rap sénégalais ambassadeur bi ñu may ko mu yéeg foofu di am lu mu wax de cette France impérialiste là ñëw di wax ak jeunesse bi parce que affaire de mais comment même jeunesse bi nga xam moo ko war a gérer mooy ubbil buntam ambassadeur France bi mu yéeg suñu concert rap ñun alors que ñun bi ñuy commencé rap bi dans les années 1990 bi ñuy commencé mais c'était pour xeex nasaraan bi la woon Babylone rek nga doon dégg jamono yooyu suñu discours bi yëpp Babylone même ñoom Awadi ñi nga xam ne ils sont devenus des traîtres après yéen a ngi fàtte ko le bureau nu mu la sax encore bi muy amee ay émission whatever émission ak RFI là c'était quoi son discours mais ñooñu tey ñoo retourné seen veste tey ñu leen di ubbil buntu yi un peu partout les grands traîtres mooy ñun africains yi ñooy jaay suñu morom xam leen loolu bu baax déggoowuñu suñu biir du ñu def dara ensemble xool leen tey ñi nekk États-Unis xam ngeen bu baax li ma leen di wax l'industrie affaire létt kan moo géré létt yi fii Amérique benn lenn loo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom mooy létt ba léegi coréen bi moo leen di jox karaw
ba tey jii coréen bi moo leen di jox karaw wala chinois bi moo leen di jaay karaw booloowuñ sax au moins di récupérer industrie parce que ñoom ñooy doxal industrie boobu parce que ku nekk sa bopp ngay xalaat ku nekk yaa ngi xalaat nooy doser Sénégal nooy wootee Sénégal di réeral nit yi di wane lu amul fii liggéey bay bëgg a dee moo fi am mais xam nga lan la dañuy wane loo xam ne amul conséquence mooy booy jël ay gaal di rey seen bopp ci àll bi dafa ni bu ñu demee France wala États-Unis dinañ ci génn fii ñu nekk Amérique xam nañ bu baax fii wallahi liggéey bay bëgg a dee moo fi am souffrance pour nga am dollar da ngay liggéey bay bëgg a dee parce que ay magu yooyu am Sénégal amu fi ok mais gars yi duñ ko wax duñu informer peuple bi et c'est ça le grand problème avec nous loolu ngay gis un peu partout c'est le même problème mooy noir bi sénégalais bi ah moom mooy Babacar Sadi xam nga baax li may wax yaa ngi Canada ah chaque fois noir bi sénégalais bi moom dafa xeeb boppam balaa muy initier benn programme wala benn action xoolal il faut tubaab bi def ko ba pare moom bu nekkee nag loo xam daf koy séq mook ay moromam noir hiram sayn du ci sax taxaw da koy xeex au contraire dafay ñëw indi fa ay pour nuire pour yàq action bi quoi mais bu nekkee ñeneen ñi nag non mais nañ fii États-Unis fii ñaata ñooy liggéeyal ay yeneen compagnie ñun par exemple domaine bi ñu nekk trucking bi ñu nekk mais day gis gars yi di liggéeyal ay indu yi la ñuy liggéeyal di liggéeyal ay bulgares yoo xam ne immigré comme na yow ay green card la ñu yor ñu nekk Chicago ñaata sénégalais da ngay teg benn deal ne gars yi kaay ñu dajaloo ñu teg benn compagnie ñun ñëpp xool ils préfèrent aller travailler pour les bulgares ay ñoo xam ne wallahi green card la ñu yor comme yow taxawal seen compagnie déggoo seen biir mais ñun sénégalais non never ñu jàppalante suñu biir jamais mais toujours ñooy sawar nañu pour liggéeyal ñeneen xool ñaata tey ñoo nekk en France gis ngeen affaire Covid 19 bi da ngay dégg docteur lii les gens ont préféré aller travailler pour doomu tubaab yi ñu mel ne ay ñoom Souleymane Bachir Diagne en tant que professeur Souleymane Bachir Diagne xam-xamam bu toogoon melul ni ñun peut-être bi ñu demoon Sénégal peut-être duñ ci génn mais moom professeur université la bu demoon gis ngeen nu mu star la biir Sénégal mais man gis naa ko les ambassades restaurant les ambassades mu nekk foofu 2 fois xaw ma gis naa ko bi nekk fële New York 2 fois mu ànd ak ay tubaab ay boy tubaab foofu gis naa ko nekk ak boy yi foofu di xam-xamam mu koy jox boy tubaab yi mais bu demee Sénégal vacances ne way nangam joxe discours yu gàtt pare dem yoonam ba pare gars yi di ko soutenir c'est le problème que nous avons le premier problème au Sénégal mooy sénégalais bi premier problème au Sénégal c'est le sénégalais arrêtons d'être décomplexés arrêtons d'être chaque fois ñun ñeneen ñi après ñu ne waa jaay affaire bi moo xew ñëpp di rey seen bopp mais pourquoi nañu nekk nit pour revenir statut fédéral bu boobu dañuy wax ñoom Macky Sall ak ñooyu xaw ma ñande ñun waa 313 commencé woon nañu job bi Tamsir Bathily gars yi duñu ma bàyyi ma fen commencé woon nañu job bi ne dañ koy tëbal te ñoo ngi si doon job dem nañu ba foofu yónnee nañu ay nit ñu xool mais malheureusement dafa am ay travaux yu fa nekk statut wallahi loolu moo tax daaneeluñ ko wallahi la dama waat ne loolu moo tax daaneeluñ ko parce que nekku fa bu fa nekkoon dañ koy daaneel te loolu na leer te comme que léegi nag affaire bi ñor na ci bopp ñëpp gis nañ ni au niveau de la Belgique au niveau des pays occidentaux gars yi ñoo ngi daaneel statut yi léegi nag ñëpp naan way statut bi dafa war a daanu pour vous dire que vous êtes en retard xool leen en 2010 juin 2010 dama lay xooli Dakar Actu wala Seneweb lañ leen wax ni statut bi dañ koy daaneel dafa war a daanu ay yurom seen statut de la honte mais nekk woon ci ay wax dañoo nekkoon ci action te budul woon lu ñëpp commencé wax naan way statut bi dafa war a daanu duñ toog tey en public di ci wax mais dañ ciy wax en public tey parce que pour comme mu bañ a nekk combat wu 313 kese mu nekk combat wu ñëpp mënuñu toog Saint-Louis tey jii ñëpp la ñuy wax Bureau Ndar li amoon Bureau Ndar donc Saint-Louis dafay symboliser par rapport ay ñoom Sëñ Touba nañu wax dëgg ay dafa am lu muy symboliser mais Saint-Louis boobu mais fédère ba tam mais comment man ak man mënuma sax comprendre nit nan nga mën a nangoo loolu am tey jii États-Unis tey boo toogee le mot niga mais dafay porter dafa am lu ay kii yu obscur yu mu porter par rapport ak esclavage li noir yi dund biir Amérique mais le mot niga mais mënoo ko wax en public du n'importe qui moo koy wax mënuñu ko utiliser le mot niga xam nga parce que le mot nègre par exemple nègre non doo ko wax fii
nigga yi nag bu la neexee ñu waxante ko seen biir parce que ñoom ñoo dund histoire ñoom ñoo doon les victimes mais pour mais the N-word sax la ñuy wax the N-word tellement moo bi dafa doy waar kenn du ko wax mais ñun waxuma la moo de mais ñun Faidherbe ba lañ jël teg ko ci digg géew gi kay yëkkati ko ci kaw mu tiim ñëpp mais dérangé wul kenn ah encore une fois il faut ñu jóg ci gore ci boppam gore ah damay dellu ci la parce que dafa am solo quoi wax naa ko dama koy waxaat ñun tey jii mënuñu wax Malcolm X rey nañ ko ñu wax Martin Luther peut-être yàlla xadaralaal loolu la yàlla décidé rey nañu Martin Luther King ñuy identifier seen combat ñu ñëw ne waaye rey nañu kii policiers yaa ngi fii di rey noir yi noir yooyu suñuy mbokk lañu suñu deret lañu Afrique lañu jóge n'est-ce pas ñu ne Kunta Kinte Alex Haley bi mu retracé maam Kunta Kinte Sénégal foofu la dëkk ah on a vu que d'après recherche yi esclaves yi gënoon révolté wu Sénégal lañ dëkk benn instant Florida côté yooyu dañoo ne bu kenn indeeti benn esclave bu jógee côté Afrique côté Sénégal bi côté Sénégambie bi quoi parce que chaque fois bu ay mutinerie amee wala bu kii amee ñoom ñoo koy jiite te ñoom aussi ay jullit la ñu woon am na ay lettres yoo xam ne bind nañ ko fi ñu fi bàyyi yoo xam ne ñi daan bëne réseau jihaad yi ay jihaad lañ doon wax jihaad lañ doon wax de jihaad esclave yooyu noonu côté Brésil ñu jotoon rëcc yooyu wallahi jihaad lañ doon wax le mot jihaad pour dire que ñooñu ay jullit la ñu woon d'abord mais ay bañkat la ñu woon ñu ne kenn du leen jaay foofu ñooñu nag tey kan moo leen jaay ñu jóge Afrique bi ñu jóge Afrique kan moo leen jaay mais noir bi moo leen jaay ñoom tey ñoom ñoo jur tey ay ñoom George Floyd donc ñun suñu maam yi ñoo jaay maamu George Floyd ba tax ñu rey George Floyd donc ñu mënuñu si topp noonu rek dañu war kan moo leen maam boobu noir la comme mais loolu moo am ba léegi ay ñoom Macky Sall ñii nekk doomu tubaab yëpp bu ñu continuer loolu mooy suñu affaire bi dafay conséquences yi la ñu dul mënati contrôler parce que fi muy amee ay conséquences du ñu xam fan ak fan la dañu dem dans 100 ans dans 300 ans ah statut Faidherbe bi ñu fa bàyyi wala gore li ñu kii waree ba wala yeneen yu ñuy bàyyi tubaab bi pétrole bi ñëw jël suñu pétrole bi ñuy jël ah wala affaire yi ñu yëpp yi nga xam ñun ñoo ko moom tubaab bi ñëw gars yi ñëw jox ko tubaab yi mais dina indi benn pauvreté boo xam ni dans 160 ans par exemple ban effet lay am mën na am tax benn waaye après pauvre mu nekk prostituée par exemple wala mu nekk góor jigéen ah après conséquences yi léegi deretam tilim na tilimal nañu deret boo xam dafa puroon ñu tilimal deret bi di continuer di impur ba génération yaa ba fii ba 50 génération mais impureté dugg na ci deret bi peut-être bu ma ko waxee gars yi duñu comprendre benn instant peut-être dañ naan ok c'est quoi le rapport mais gis ngeen yu bon bu duggee ci deret loolu moo tax mag ñi naan bu ñu tilimal suñu deret moo tax ñu doon contrôler fan lañ doon marié fan lañ doon dugg dañ naan doomu kii de duma ko may sama doom parce que loolu réalité la peut-être ñoom deret lañ doon wax mais peut-être que c'est au niveau des chromosomes la affaire bi di amee lu bon bu xasee ba dugg ci famille bu xasee ba dugg ci nit conséquences yi muy am la mooy la preuve luy la preuve gars yi dañu doon jël ay kaña gars yi kii leen benn génération kaña dañ leen di masse courant avant ñu leen jox ñu lekk ah genre réflexe conditionnel yooyu quoi bu leen joxee cours avant on a remarqué que ils ont remarqué que 3 générations après génération yooyu ñu doon masse courant avant ñu jox leen lekk bu ñu ñëwee jox leen lekk dañu tiit avant ñuy lekk comment on peut expliquer ce phénomène ñu connecté ko ak les poupées blanches poupées noires ñu gis ni xale yu ndaw yi ay xale américains yi nga xam dañoo dund esclavage lañ jël ay xale yu ndaw ñu tegal leen benn poupée bu ñuul ak poupée bu weex dem leen ngeen xool di ngeen ko gis ci kii bi ñu leen di poser ay questions ban poupée la ñoom ñëpp poupée tubaab bi la ñuy jël ñu ne poupée noire bi elle est méchante poupée noire bi xas poupée noire bi mais booy yi xamuñu dara seen xol la ñuy waxee mais lan moo dugal loolu seen mind ban programme la ñu dugal mu des ci système donc il y a des choses que nous maîtrisons pas par rapport ak système bi ni muy fonctionner par rapport ak chromosome yi par rapport ak ADN xamuñu affaire bi exactement fan la mais lu bon boo ko defee dafay dellu ci say doom ak say sët ak say mën na yàq sa famille mën na détruire toute une famille mooy loolu moo tax ñuy tere yenn yu bon yi nit ñi di ci dugg parce que dafay boo tax yàlla di parle de purification boo naan dem leen julli ji ngeen purifier wu pourquoi yàlla chaque fois muy utiliser le terme se purifier te y a chaque fois le verbe se purifier buy ñëw booy julli purifiez-vous mais se purifier par rapport ak quoi mu ne boo leen di kiyee boo leen di def ay zikr pour ngeen purifier wu mais lan moo impur ci ñun pour ñu war a purifier wu question yi la ñu war a poser suñu bopp moo tax gis nga lépp lu ñu def lépp lu ñu xool dafay am ay effets ci nit yi benn statut Faidherbe
ah bu taxaw foofu noonu nañu xool benn mbir lan moo tax Kaaba ga 360 yàlla yooyu war a disparaître lan moo tax yàlla ne dinaa dugal biir safara bi nga xam dama koy remplir par ay nit ak ay xeer mu ne nit ak xeer ok lan moo tax antenne télévision par exemple boo tegee sa antenne nga kii ay teg li ngay teg nga taal sa télé mu mën a capter beneen mu mën a par antenne bi plutôt nga mën a capter li RTS di dawal boo tegee sa antenne mais yan kii la yan vibration la yan fréquence la nan la demee il faut ñu xam ne yooyu yëpp du hasard pour la may wax loolu mooy kaaba gi par exemple kaaba gi si boppam kaaba gi ñoom ils ont compris que ñoom franc-maçon yeeg yooyu ils ont compris que kaaba gi yàlla daf ko teg ci digg adduna bi parce que ay vibration yu positive xam nga ñi jàng physique quantique dinañ xam li may wax yuy jóge foofu ci kaaba gi di purifier nit yi moo tax yàlla naan def leen tuuru kaaba gi yàlla naan sujjoot leen boo leen di sujjoot pour julli ngeen di jàkkaarloo kaaba gi n'est-ce pas ñoom ils ont compris cela qu'est-ce qu'ils ont fait adduna dëkk bu nekk ñu tabax fa ay place de l'obélisque boobu ñu tabax Colobane même obélisque bi moo nekk fépp la may rôle obélisque yi mais détourner onde positive yi jóge ci kaaba gi dem nañ ba Makka fi ñuy dawee Chafago dem nañ fa def ay obélisque yu ndaw dem nañ xooli c'était ça le plan pour détourner loolu kese moo tax adduna bi fu nekk ñu def fa obélisque parce que obélisque bi catu obélisque bi foofu la affaire bi nekk ñi nag dañoo def ni gars yi dañoo tabax affaire bi ne c'est hasard la quoi franc-maçon dañ ko teg noonu par hasard non léegi nag statut même chose moo tax ci l'islam ñuy tere affaire statut parce que diable yi dafa am c'est un peu compliqué bëgguma dugg si ay détails dam lay xool histoire vortex yeeg yooyu di ngeen comprendre li may wax la daf leen ci ay recherche par rapport vortex yi ni ñuy fonctionner par rapport ak le monde des énergies nan lay fonctionner di ngeen comprendre li leen wax lan la donc ci loolu benn statut fédère boo xam ne en bronze lañ ko defee mais du hasard du question statut bi dafa nekk kese mais am na yeneen mbir yu fa nekk quoi am na yeneen mbir yu nekk ci suuf même bu nekkee gars yi maîtriser wuñ ko whatever ok mais li am solo mooy mënuñu toog benn waay boo xam ni da nga jàpp rey xaw ma plus de 3000 sénégalais rey suñu maam yi jaay ñu doole xam nga def lu ko neex mais ñëw ñu jël statut am ñu teg ko biir Saint-Louis nit ñi di ko seetaan loolu mënul nekk loolu xel waru ko mën a nangu nan la ñu mën a nangoo loolu man wallahi moo mas a nekk sama problème nan lañ ko mën a nangoo mu bañ ñu déranger loolu mooy sama problème il faut absolument ñu taxaw ci njiit yii tey jii jël dëkk bi yëpp xool leen tey littoral bradage littoral bi xool leen tey ni ñu jëlee suuf si yëpp ñoom ñu seddoo ko seen biir ñooñu faal nañ seen réew faal nañ seen peuple mais gars yi faale wuñ seen peuple seen bopp rek la ñuy science donc ñun il faut absolument ñu taxaw ci éliminer leen ñoom ñëpp et ça commence par Macky Sall ça devait commencer par Senghor jaar ci Abdou Diouf ay Ablaye Wade nekk fi président ba tey waxu statut bi ñoom ñëpp ils sont pour dire que nous devons faire table rase de ce système là il faut que ñoom ñu dégager ñoom ñëpp ñu dem seen yoon ils sont pourris ils sont connectés dama leen di wax dëgg gis nga gars yi peut-être xel mënu ko nangu ku mu neex nga bañ a nangu gis nga gars yi bëgg jigéen boo xam ne comme ñu mel ni ñoom Macky Sall pourquoi ñemewuñu laal ay programme scolaire bi ñemewuñu ko changer pourquoi ñemewuñu laal yu bëri mais gars yi dafa am fenn fu ñu leen képp quoi dañoo bëgg jigéen boo wóor na ma ni les services secrets français wala le gouvernement France dafa am fu mu leen képp ñoom ñëpp moo parce que ñii li ñuy def xanaa tey ñu ko wala dañ leen a xoo wala man je comprends pas du tout nan nga mën a jaayee ce peuple à ce point quoi peuple bi tamit nan la mën a nelawee à ce point ñun ñooy le peuple ñun ñoo war a réagir ñun ñoo war a fexe ñun ñoo leen di fal nañ leen fi jëlee ñoom ñëpp Macky Sall dafa war a dem yoonam te tamit peut-être bu ma ko waxee du neex gars yi dina am ñoo xam du leen neex mais dañuy waxante dëgg xam nga mooy ñiy jaay teer yeeg yooyu gis nga képp koo xam yaa ngi yëngu ci diine nga toog Macky Sall jël suñu suuf di la ko jaay nga laal ci dërëm laa wax nga laal ci dërëm wallahi di nga ko layoo ak yàlla parce que yow moom peut-être am na leneen lu la protéger mais yàlla dina la humilier loolu moom man maa ko wax fii mu leer képp koo xam ne tu collabores avec ñoom Macky Sall ñuy jaay peuple bi te yow ngay yëngu si diine wallahi yàlla dina la weer
nit ñi dañuy ñëw tey ñu ne ñoom tey ñoom Sëñ Touba ak ñoom El Hadj Malick ak ñoom Maam Maodo ñoom ñoo liggéey affaire mais mosoo leen gis ñu sol yére bu rafet. gisoo tey boo xoolee photo Sëñ Saliou yi par exemple yu gën a récent dama doon xool keroog quoi ma ni mais góor gi gisuma mu sol benn yére boo xam ne dañ ko daaminé. comment ça fait moom mosuma gis photo bu mu sol yére bu ñu daaminé ah mais nga gis yenn sëriñ yi am sa ñu bëri ñi nga xam ne ñoo taxawal ay ñoom Maam Maodo benn yére bu weex bu simple la xam nga mais am sa léegi nag comment ça fait-il que ñenn ñi am di dund ci yenn luxe yu insolent yi nga xam ni ñun gisuñu nga gor gisuñu nga yat xamuñu sa job lan la amoo profession mais foo jëlee xaalis bi foofu la problème bi nekk képp koo xam ni yaa ngi fi tey da ngay représenter diine bi nga nekk ci ay limousine moment boo xam ni ñi ñaa ngi deew a xiif nga nekk ci ay kër yu rafet mais parce que benn instant gouvernement jox na la quoi man am na nag ñoo xam ne taalibe peut-être jox na leen whatever mais collaborer nga avec gouvernement léegi nag gisa àqu Sénégalais yëpp bu la dalee wallahi di nga ko gis yàlla dina la humilier mais l'essentiel li Sénégalais yi war a xam te topp ko mooy ñi nga xam ne tey jii ñoo fi xeexal diine jamono bi fi Faidherbe bu nekkee jamono ñi doon xeex Faidherbe ñooñu mësuñu jiital affaire dunia bi fii loolu il faut mu leer il faut ñu respecter leen mënuñu ñëw aussi beneen point encore mooy man taalibe Sëñ Touba la man Sëñ Touba mooy moom laay topp quoi xam ni ma la moom laa gëm et tout nga xam li xewoon bureau Ndar nga toog mais Faidherbe nekk Saint-Louis Faidherbe bi doon mais yow xanaa boo toogee par exemple di nga ne non mais gain dafa mel ni rek ñu ne Rasulullah sala bi mu demee Taïf ñu koy sànni ay xeer man boog personnel dama naan boo fa nekkoon quoi ku nekk da nga doon bëggul yàlla tegoon la foofu nga xeexal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu nekkee Sëñ Touba nga gëm bi ko gars yi di jàpp xanaa di nga toog naan wallahi moo fa nekkoon dama koy xeexal mais nekkoo fa woon mais tey yaa ngi fii tey ñi ko doon sonal yow en tant que murid te quand on dit Sëñ Touba on dit El Hadj Malick ñoom ñëpp benn la ñu woon ñoom ñëpp benn la ñu woon même combat lañ doon mëne contre Faidherbe même combat lañ doon mëne contre Faidherbe tey la gars yi dugg si ñun jëm ñu diviser naan ay murid fii tijaan fële pour diviser pour mieux régner c'est tout c'est ça le plan mais tey boo toogee nga xam son histoire mais nan nga mën a supporter benn Faidherbe boo xam ne daf lay fàttali bi ñuy sonnal Sëñ Touba par exemple mais nga toog ngay seetaan mu nekk foofu quoi te yow du la déranger mais y a un grand problème ñun ñoo am problème kon donc ñun dañuy détourner de l'essentiel ñu koy nangu aussi man boog man mënu ma nekk murit mais gars ennemi Sëñ Touba bi nekk fi mais taxaw biir Saint-Louis di kii ba pare te du ma def dara ñaata année statut baa ngi foofu ñun defuñu dara lan moo am solo ci daaneel statut boobu ah ñun boog ni ñu ko jëlee woon waa 313 mooy dafay symbolique pour wan gars yi ne l'heure est à la révolution pour wan gars yi ne xool xam nga lan la game change dafay am quoi ñoom Senghor rek ñoom Macky Sall yooyu noonu non c'est fini léegi benn nouvelle race de sénégalais bu génn bu bees boo xam ni pare na pour joxe life am pour ce Sénégal là loolu mooy le plan mooy suñu plan ñun loolu moo ñu tax a jóg wallahi nag wallahi laa wax ku nekk nag moo xam li nekk si xolam mais ñun ñi doon waxtaan c'était ça il fallait que ñu won sénégalais yi que lii c'est symbolique bu ñu paree nag ñu waxtaan ci li ci des ñu waxtaan ci yeneen plan futur yi ñu war a def dans le futur mais il faut am benn action bu symbolique bu am te on voyait que daaneel statut bi dafa doon symboliser loolu daal dafa doon symboliser fipp bi lay symboliser quoi donc c'était important day symboliser mooy arrêt stop au néocolonialisme ce néocolonialisme là bi nga xam moom la ñuy dund il fallait ñu arrêter ko mais nañu bàyyi riirandoo bi c'est pas parce que Belgique daaneel nañu ko non nañu bàyyi loolu dañoo wax statut bi rek mais dafa bëri Sénégal loo xam ne ñun ñoo ci war a taxaw xeexandoo ñu war a parce que Amérique nee na Black Lives Matter ñi Black Lives Matter waaye Black Lives Matter ñu ne woy pétrole bi waa BBC wax nañu ñu ne woy pétrole bi gayen nangam mais avant BBC ñoom Ousmane Sonko wax nañ ci pétrole bi avant BBC ñoom Baba Aïdara wax nañ ci pétrole bi respect Baba Aïdara a été le premier vraiment à taxaw ci wax ñoom ñu ko jaay ñoom Frank Timis pendant combien d'années fii kenn faale wu ko mais il faut que BBC wax ci ñu soog a kii ñun ñu soog a jóg quoi donc problème bi foofu la nekk nañu jël suñu bopp en main nañu jël suñu avenir en main
ñun ay nit lañu kenn gënuñu en tant que sénégalais kenn gënu ko intelligent nañu xam ñun ñooy ñan lan moo tax tey ñun ñu sonn mooy première chose suñu première erreur mooy tawhid mooy yàlla suñu relation ñun ak yàlla bokkaale yàlla bi ba dañ ko bàyyi d'abord foofu la ñu war a njëkk commencé nañu bàyyi bokkaale bi bu ñu bàyyee bokkaale bi dem ci tawhid mooy xam ni yàlla rek moo fi nekk dara nekk fi tout le reste nekk créature wallahi yàlla dinañu dimbali yàlla dinañu may doole mais bu fekkee ni ñun chaque fois dañu nekk ci loo xam ne neexul yàlla da nga ñëw sax benn affaire daf lay daal rek sëriñ ngay njëkk xalaati xaaral ma dem ci benn sëriñ mu xonwal ma mais yaa ngi fàtte yàlla bu ñu réglé problème boobu wallahi dama leen waatal wallahi bés bu ñu ko réglé ñu topp suñu borom xam ni moom rek moo fi nekk xam ni dunia bii du dara wallahi yàlla dinañu dimbali pourquoi yàlla ñu soxla loolu mooy ñun dañoo nekk déggu leen baax li ma leen di wax xam nga iblis day ñëw mu xool fenn mu ne ñii de parce que promesse am mooy lan il faut ñu dellu ci ginnaaw promesse am mooy lan dafa bëgg a yóbbu nit ñi safara moom mu taxaw défier ne yàlla sa doomu aadama yii de ñu bëri tu les trouveras pas reconnaissant ñu bëri ci ñoom waaw mais yàlla dafa est-ce que yàlla déedéet la wax da ko ne non daf ko ne vrai yi mën loo leen dara n'est-ce pas léegi nag iblis avant ñuy créer aadama iblis moo ngi fi am na expérience bi mais xam na ni sénégalais yii bés bu ma leen mayee jàmm aduna bi tas mooy lan moom plan wam du dem dama ni noir yi de manière générale l'homme noir moo tax ñëpp teg choc l'homme noir moo tax ñu sonnal l'homme noir ci aduna bi parce que li ko yàlla may dem leen ngeen xooli basketteur américains yi ni ñuy baskettee dem leen ngeen xooli pyramide Égypte yi dem leen ngeen xooli yonent yàlla Moussa en tant que noir xool leen yonent yàlla Jésus rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na en tant que noir xool leen tey ñun li ñuy def ñun en tant que noir xool leen tey yi tous les secteurs ci aduna bi à compétence pointue di nga fa gis noir que ça soit NASA xoolal noir bi soxlawul sax jàng pour xam benn affaire xool leen ni muy demee intuition bi muy demee ci lu bëri soxlawu ko dafa nekk benn être bu spécial l'homme noir moo tax iblis sonnal ñu xool leen chaque fois ñun lu ñu def chaque fois day am ay problème ci biir xam nga la moo indi loolu mais parce que iblis dafay concentrer force am yëpp ci ñun ñàkk déggoo bi problème yooyu iblis la ak ay taalibeem moom mooy def loolu parce que bés bu ñu mayee xool leen tey li ñu teg sénégalais yi ci ay souffrance l'homme noir la mais xool leen tey Palestine tey ñoo nga fa boobu ba léegi ñoo ngi intifada di sànni ay xeer mais ñun li ñu vivre wallahi li ñu vivre ci ay souffrance moo ëpp ñoom li ñu vivre ci ay souffrance mais ñoom ba tey ñoo ngi sànni ay xeer di intifada mais ñun nag iblis day dugal suñu maay ne dina baax muñal rek l'essentiel contente-toi du minimum moom mu influencer tubaab yi ne coloniser leen ñoom ñoo leen ciy mën a génne def leen tout chaque fois concentrer force bi ci l'homme noir moom xoolal dina leen liggéeyal bi esclavage moom rek moo am doole bi fexe leen ba l'homme noir fa la yàlla def kii parce que yàlla tamit day testé mu def ci dëkku l'homme noir fa la pétrole bi ëppee fa la diamant yi ëppee fa la ressource naturelle fa la ñu ëppee test yi tamit foofu la n'est-ce pas léegi nag c'est parce que tout simplement déjà yaa testu yàlla bi mais parce que iblis mais moo concentré aussi ñun trop moo ñu sonal moom moo ñu sonal iblis kese mooy suñu problème pour ñu xeex iblis bi nag il faut ñu ñafe ñu gëm benn yàlla ñu bàyyi shirk bi ñu auzu billahi mina sheytaani rajim bi ñu appliqué ko buñ ko appliqué dinañ ci génn wallahi kenn ëppale wu ñu xel kenn ëpp ñu xam-xam gars yi xool leen tey affaire Covid-19 bi polytechniciens yooyu kenn faalewu leen mais xoolal ni ñuy créé benn kii respiratoire pour dimbali ñu am Covid-19 xoolal tey ñoo ngi ma naan sàng ay moissonneuse batteuse am na ku koy defar biir Sénégal xoolal booy yi tey boo leen xoolal amuñu moyen mais jox leen moyen nga xool lu ñuy def bés boo leen joxee moyen wallahi ngeen gis loolu mësul gis nga xam ni gars yi ni ñuy demee doo sax comprendre dafa mel ni bi ñuy nekk xale dama leen jël exemple bu terre à terre mais bi ñuy nekk xale je me rappelle dañu daan ñëw teg ay bidon daan tëgg quoi dañu daan tëgg xam nga ñun bu ñu daan tëgg mais kii day mbalax kii di mbalax fii kii di kii fee mais affaire bi ànd ak harmonie quoi te yow bon whatever jàngoo ko ci sa papa jàngoo ko fenn mais comment se faisait-il que mais ñu mën tëgg mu harmoniser mais xamoo dooree mi fa sol laa si jàngoo musique jàngoo dara quoi mais da ngay def mais affaire bi di jaar yoon quoi nga ñëw benn waay par exemple nga ñëw école
mais benn gars déggul français quoi mais day ay mat il est day xam x yi quoi x bii nii xam nga racine carré bi te pourtant français am demul noonu mais comment ça se faisait que parce que léegi nga koy toog xalaat nga ne mais diw bi nga xam bokkaloon ngeen classe il était excellent en physique mais lan la woon exactement yan logique la doon demee yooyu yëpp boo ko analyser waatee da nga ne dafa am lu yàlla def ci l'homme noir moo tax yàlla sonnal l'homme noir moo tax Iblis sonnal l'homme noir problème bi du question l'homme noir moo njëkk a am problème mais c'est Iblis moo xam ni waa ji ak dooleem bi xooleen LeBron James buy dënk ban tubaab moo mën a dënk comme LeBron James maa ngi doon xool Spud Webb xoolee ay dënkam gars yi mi matul sax 1 mètre ban tubaab moo ko mën def kan moo mën a tëb comme gars yi ni ñuy def ñoom Vince Carter li ñuy def ah kan moo ko mën def mais amul boobale gisuñu ko peut-être même bu amee kenn moo koy def ngay ñëw benn noir bu judd ci ghetto bi ay ñoom Blastmaster KRS-One par exemple juddoo ci ghetto bi mais di génn ba pare jànguñu école de mais di génn ay xam-xam yoo xam ne non mais waa ji fan la jànge parce que loolu la yàlla may l'homme noir ñun nag suñu biir dañoo am ay traîtres yoo xam ne dañoo nangu Iblis dugg seen bopp mooy suñu njiit yi donc njiit yi ñooy suñu problème tawhid moo njëkk a nekk suñu problème en plus njiit yi ñu am leader bi ñu am parce que njiit yooyu l'homme noir kii daf leen dugg donc ay nit yu ragal yàlla ñoo ci mën a génne Sénégalais yi nañu jiital ay njiit yu ragal yàlla nañu xool Sénégal ñàkk ñu nit ñu ragal yàlla ñu jiital leen ku ñeme yàlla mënul nekk njiit te nañu bàyyi parce que nit ki dafa dégg français wala kii dafa nangam na il manie bien la langue de Molière donc c'est un bon politicien rek ñu jël ko jiital ko nañu xool ci xol yi nit ku baax waa ji est-ce que ku baax la lan mooy passé te tamit beneen bi mooy balaa ñuy fal ay njiit mais fan ak fan la jaar lan mooy background am waa ji bi mu nekkee xale dem leen koñam fan la juddoo moo ngi juddoo Tilène mais dem leen Tilène ñu fekkee xal laaj leen kiyam yi nga xool fan ak fan la jaar su kiyam lan la mais duñ ko def xam nga lépp ay fanwaate la ay affaire whatever la xam nga te loolu yëpp Iblis moo koy def Iblis moo lay influencer waaye diw de gaañ diw de ko parce que foofu moom day satisfaire moom son programme son agenda moo tax chaque fois li ñu naan was-was Iblis yàlla dafa ni was-was la wax mooy dee boobu daf lay dee Iblis dafay deewaate da ngay toog yenn saa nga jënd dessus parce que moom moo lay dee comprendre nga beneen bi aussi suñu jigéen ñi la femme noire ah jigéenu Sénégal par exemple jigéenu Afrique xool leen ko ngeen xool ko par rapport ak jigéenu tubaab wala jigéenu yeneen nation yi xoolal ñun suñu jigéen nu muy bëree énergie fu mu romb mais da ngay xam ni jigéen moo fi jaar quoi da ngay xam ni jigéen moo par rapport ak charme bi physiquement ni mu mel mais bu rombee rek da ngay xam ni li gaay na ay salañ xaw ma la nangam xam nga affaire yooyu xoolal fii nañ dem ñu waxante dëgg am na restaurant yu mel ni ay Afrique kii les ambassades bu nekk New York man dama fa daan fréquenter mais tubaab yi ñoo daan ñëw parce que suñu lekk yi quoi mais parce que sama yaay daf ko daan wax naan xol bu set mooy togg naan togg xol bu set la quoi donc xol bu set c'est parce que Iblis amu fa mooy xol bu set bi day togg lu bëri xol bu set bi dafay parce que soo togg intelligence la quoi donc ni ñu doon créer fexe ba togg muy neex muy saf à ce point bien que jumbo yaa ngi ñu yóbbu laa xira loolu moom dafa leer mais même sans avant jumbo di xew dañ ko daan def di togg muy jaar yoon di bëgg parce que xol bu set la loolu nag mooy suñu jigéen ñi doole bi ñu am pourquoi may ci cité jigéen ñi mooy Sénégal pour ñu génn si il faut absolument ñu jiital jigéen ñi tamit ci yenn yi mooy lan nañu fexe jigéen ñi am xaalis bi mooy lan parce que ñoom bu jigéen fu mu amee nañ ko xool suñu yaay yi lépp lu ñu am kër ga lañ koy indi lépp lu ñu am duñu dem takk ñaareel ak ñetteel mais si gàlle bi lay ñëwaat quoi bu ñu for ci àll bi ci kër gi lañ koy indiwaat mais Sénégal nag dañoo ñëw mooy Iblis boobu may wax dafa ñëw fexe ba ñàkkal jigéen bi fayda léegi bu gis ngeen génération bu bees bi qu'est-ce qui se passe nu ñu ku la gën a rafet moo la gën a yomb ku la gën a rafet moo la gën a yomb léegi ñu ñàkkal leen fayda valeur bi ñu amoon ñu ñëw ñu leen di dégrader ah ñeneen ñi moom ñu def leen ay góor jigéen xam nga mais di dégrader jigéen alors que jigéen boobu wallahi bu jaaree yoon bu suuree mu jaar yoon léppam jaar yoon société bi day développe nan lañ mën defee loolu mooy gars yi il faut au niveau des quartiers ñu commencer financer groupement féminin yi même bu nekkee benn 500 000 nga leen di jox ñoom dañoo mën a denc te dañoo mën a topp affaire bi duñ ko yàq loolu moom daf ma leer loo gis nag am na exception mais dañ ko gis quoi dañ ko gis mu amaat ok so ñu bàyyi xel ci ñoom mooy les groupements féminins la ñu jàppale leen parce que ñun buñ ko deful
politiciens yi ñoo koy def te politiciens yi bu ñu koy def ñoom intérêt pour faluwaat lañ ci bëgg lañ ciy xool jigéen bi mooy équilibrer société bi mooy équilibrer kër gi moo tax yàlla ne jigéen ñi ngeen garder li leen seen jëkkër bàyyil maanaam bu ñu génne mooy famille bi foyer bi mbedd bi ñoom ñoo koy gérer ñoom ñooy équilibrer société bi bu leen fàtte pour loolu mu yomb comprendre mooy lan moo tax ñu créé Awa lan moo koy mais daf ko ni pour nga am la paix loolu la wax Adama dañu andil Awa pour nga am jàmm boobu mooy lan mooy équilibre mooy dootul wari ci yenn yi mu am ko dimbali mu you know what I'm saying loolu lay xam nga ñoom nag ñenn ñi nag dañ naan ay waaw Awa moo tax Adama lekk pom bi xam nga Awa moo tax Adama lekk pom bi c'est pas vrai ay le mot evil par exemple ci anglais xam nga ci Eve lañ ko jëlee Eve Adama ak Hawa quoi Eve loolu yëpp c'est pas vrai yàlla buy wax ñoom ñaar lay waxandoo même bi mu leen di créer ñoom ñaar lay créer ndoo parce que dafa teg jigéen bi ci yenn piédestal yi ñoom ñaar lu bu xasee Adama ak Awa la xasandoo donc bu ñu nangu aussi wala ñu naan waaw jigéen ñi nangam ñoom ñoo gën a bëri safara yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen moo ëpp safara non mais c'est facile à comprendre c'est juste parce que jigéen ñoo gën a bëri góor ñi mais c'est clair donc kay safara kay ñoo fay gën a bëri c'est clair parce que ñoom ñoo gën a bëri góor ñi donc foofu lañ ko war a analyser mais marginalisation bi ñuy def par rapport aux femmes loolu mooy beneen problème la mooy les femmes il faut ñu may leen doole ñoom tamit ñu xam fan la ñu war a yem ñoom tamit parce que bu ñu ñëwee mënuñ ñëw di yilif góor ñi loolu mooy yàlla defee wu ko noonu dañ leen di jàppale ñoom ñu jouer seen rôle ku nekk dafa am rôle booy jouer nga jouer seen rôle mais mënuñ ñëw di yilif góor ñi loolu mënul nekk léegi nag pour dellu siwaat encore une fois li ma taxoon def laay bon bien que maa ngi ubbi tangente yu bëri c'est clair mais pour que rek nit ñi comprendre que instant bi nañu bàyyi mariirandoo bi xam lan moo ñu suñu priorité mooy il faut ñu dégager suñu njiit yi ñu fi am yi nga xam ne tubaab bi daf leen jàpp en otage ça c'est deuxièmement il faut absolument statut fédéral boobu noonu bu ñëwaatee ñun ñëpp ñoo war a taxawandoo ñu xeexandoo ko ñu dindi ko ñu sànni ko ca àll parce que dafa symbolique mënuñu toog biir Saint-Louis ay turu tubaab di fa am parce que Saint-Louis dafa symbolique bureau Ndar Saint-Louis la woon bu nekkee ñun nangu nañu loolu am rek booy kon ñoo ngi nangu bureau Ndar li tubaab bi doon wax maam yi naan wax leen yàlla amul ak yooyu ñun tant que ñoo ngi bàyyi Saint-Louis dafa kii nañ jàpp ne ñun ñoo ngi woon bureau Ndar te ñun tamit nous avons dit aux blancs que yàlla amul yonent bi islam whatever lépp lu ñu leen fa waxloo ñenn ñi ñu nangu ko nañ xam ne tant que ñoo ngi nangu statut bi nekk fa xam ne ñun même chose la ñu def que ñi nga xam ne dañoo weere loolu rek moo mën a am waaw moo tax je lance un appel à ñëpp ñu joindre combat boobu parce que nous comme je l'ai dit instant bi statut bi nekk fa xam nga ñuy wax di féliciter ñu mel ni Thierno Dicko bi nekk Saint-Louis xam nga yàgg na si liggéey quoi yàgg na si job moom kooku moom vraiment respect à Thierno Dicko quoi xam nga respect à yenn gars yi tamit yu gaaw 313 yi nga xam ne toogoon nañ di si job ci programme boobu noonu xam nga léegi absolument bu ñëwaatee moom il faut mu dem yoonam xam nga parce que dafa symbolique maa ngi leen nuyu yéen ñëpp